bàyyi leen naar bi taar yu baaxul guddi baaxul bëccëg. léegi yow sa gañe bu gën a nganda ci naar bi si bi nga waroon joué ñaata la woon. 10 000. lu mu lekk si man daal man bëgguma ko quoi bëgguma mu lekkaat si man dara quoi. kon yow naar bi su ma la déggee mooy naar bi dara sonal. te maa sonal bu baax. ñi joué naar bi si boppam ñoo bëgg ñu éliminer naar bi kon loolu moom problème am na ko. tey dama fi indi ay question ci li nga xamante ni mooy naar bi parce que fu mu toll ni Isibet bi mu ngi rey jeunesse bi tey ma indi fi ñaari boo yoo xamante ni ñoom dañuy joué naar bi quoi yow da ngay joué naar man du ma joué naar bi de. doo joué naar sa diggante ak yàlla. mosoon naa kaa ñam mais géej naa kaa ñamaat de. lan moo tax nga nekkoon ci naar bi nga jékki-jékki stand by. non dama see gisul sama bopp nag. gisoo si sa bopp. waaw gisul sama bopp maanaam. affaire bi doxul quoi. naar bi doxul de. mais gars yi nee na naar bi day fay. fayul de yéen ñii joué naar bi bàyyi leen naar bi taar yu baaxul guddi baaxul bëccëg. léegi yow sa gañe bu gën a nganda ci naar bi si bi nga waroon joué ñaata la woon. 10 000. 10 000 bi sa gañe bu gën a ngande laa la wax 10 000. ma daaw moom teg xaalis ay 100 francs lay teg ay 200. waaw voilà loolu laa doon teg xam nga kuy teg loolu mënoo gagné lu bëri. waaw kon yow ne ko yow da nga doon caaxaan. voilà loolu laa lay wax nag moo tax ma ne la du ma joué naar bi. waaw. mais naar bi est-ce que du booy be. waaw ñu dem sa waay yow da ngay joué naar bi. man moom dama doon joué mais tay dama xaw a bàyyi tuuti quoi ndax championnat bi xaw ma démb la commencé xaw ma tey. mais bëgguma ko ñëwaat nag wax dëgg fa yàlla naar bi moom. lu mu lekk si man daal man bëgguma ko quoi bëgguma mu lekkaat si man dara quoi. kon yow naar bi su ma la déggee mooy naar bi dara sonal. te maa sonal bu baax. bu baax sax man moom naar bi sawa. naar yi mooy ñëpp la barke Seydina yow wax nga ba pare gars yi kon yow sa gañe bu gën a ngande si naar bi ñaar la. man sama gañe nekkul ni chaque jour damay gañe wala chaque jour damay perdre. ndax xam naa mun naa am ma perdre journée 2000. ma perdre 5 journée 2000 5 jours. ma ñëwaat benn jour jàpp 11000 wala 10 900 xam nga loolu. loolu ma ne sa jàpp bu gën a ngande ñaar la. bu gën a ngande. mus naa jàpp kii 25000 laa si yam laas. boy kon yéen nekkoo leen ay joué kat quoi parce que. am na ñoo xam ne te 25000 bi kii laa si tegoon 10 000 ma jàpp 25000 fa laa yam. bénéfice 15000. bénéfice 15000. yow naar bi gaañ na la loolu saa du bénéfice. loolu du bénéfice xaalisam la. xaalisam la parce que jot na la gañalu ngande ko. waaw sama xaalis la non du xaalisam sama xaalis la loolu du bénéfice. sama xaalis la. yow sa gañe bu gën a ngande ñaata la. wala yow ma posé war la question. non man mosuma joué naar. yaa mën a dugg. te dégg naa sax dégg naa premier ministre Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye xaw ma premier ministre Ousmane Sonko. dafa bëgg éliminer naar bi xaw ma nan ak nan maa ngi dégg. waaw léegi yow loolu da nga ciy ànd wala. waaw dama ciy ànd kay. te yow ngay joué katu naar bi. xam nga temps yi damaa bàyyi naar bi mais championnat moo joué wul moo tax ma bàyyi naar bi xam naa championnat. kon yow bëgg ngaa bàyyi mais mënoo ko bàyyi. waaw mënu ma ko bàyyi man damay dem ba supprimer naar bi. waaw ba supprimer application. ba supprimer naar bi ba pare toog 3 jours 4 jours dem jëndiwaat beneen piis. mais xam nga gars yi luy problème bi da ngay bàyyi naar bi nga dégg ko jàpp rek nga ne da ngay joué est-ce que du loolu la fa na. bilaahi wala nga toog nga gis booy di dugg si Isibet. loolu moo tax yow tamit nga jéem a récupérer sa compte bi xam nga. mais man nag bëgg naa Ousmane Sonko na éliminer naar bi si man andi naa si. nga ne Ousmane Sonko maanaam na état bi éliminer si naar bi waaw. léegi yow ànd nga ci loolu nee na nañu éliminer Xbet ci Sénégal yow ànd nga ci loolu. man joué ma ko de mais ànduma si. lan moo tax àndoo si. am na ñi nga xamante ne ñoo ngi si intéressé wu de ñoo ngi. kenn gañewul fii kenn gañewul. barki yàlla am na booy yi gañe. non yow am na booy boo xamante ne xam naa ko bu baax. moom chaque jour saa bu xëyoo. foo mu condamné si naar bi. billaay kooku mu ngi perte te waxu la ko. billahi xam naa ne muy perdre mais xam naa tamit muy gagné. ba pare ndax naar bi kenn mënu ko bare kenn mënul gagné naar bi. non lan moo tax demoo si moom mu jox la coupe. waaw bu joué. déggoo ma man maa doyal si naar. wala nga envoyé wala mu jox la coupe nga envoyé ma ko. yaa ngi gis yow sama xarit nga chaque jour maa ngi perdre naar bi te waxoo ma. mun naa la boole ak kooku. boole ma ko. voilà dinaa la yow naar bi mu ngi lay bugg a rey yow naar bi mu ngi lay bugg a rey kooku di gagné lan moo tax bu joué du la jox nga joué comme noonu. naar yi dama see découragé bu yàgg laa la wax. depuis daaw laa gëj a joué. sama piis bi mënutul jar naar bi. mënutu kaa jël mënutu jël expliqué. mais am na ñoo xamante ne nag ñu ngi si gagné ay millions. man mii sax sama piis bi temps yi mënatul jël naar bi mais xam naa championnat bu commencé
ba mu yàgg rek xam naa damay récupérer kii isibet bi par force looloo tax nag ma bëgg naar bi ñi éliminer ko daal man ma noppalu man si sama bopp man ànd naa si. waaw ok kon askan bi gars yi ñi joué naar bi si boppam ñoo bëgg ñu éliminer naar bi kon loolu moom problème am na ko loolu problème am na ñu tëjee ko foofu beng beng keng keng reng reng